salaamaaleykum sama gars yi siyaare naa leen si loolu nekk baa nga am jàmm booy na man la coach Serigne maa leen siyaare yéen ñëpp booy na tey damaa ñëwaat indi thème bu am solo muy lan tey damaa ñëwoon ndaxte dafa am loo xam ne damaa taxaw seetlu ne Sénégal bokkut ak comme ay Europe ak ay yooyu noonu ndaxte boo xoolee Sénégal maanaam góor ñi ñoom ñooy ëpp lu ñuy néew poids ke jigéen ñoom ñoo gën a soxla am yenn graisse yu bëri yi am yenn yaram yi extra soo ko comparé comme lu mel ne Europe ak yooyu jigéen ñi ñoom ñoo gën a ëpp ñoom ñoo gën a am poids bu normal que góor ñi ndax lan ñoom ñooy gën a yëngatu jigéen ñoom ñoo gën a fonk sport jigéen ñi ñoo gën a fonk di lekk bu baax que góor ñi bu dee Europe mais bu dee Sénégal moom jigéen ñi ñoom léegi sax jigéen ñi ngi jéem di def sport mais boo xoolee ba léegi sax damay def ay seetlu di gis ne jigéen ñi ñoom ñooy ëpp poids ñoom ñooy ëpp graisse ñoom ñooy ëpp yenn yaram yi te yëngatu bi tamit ci jigéen ñi la gën a néewe ko góor ñi te loolu erreur la bu dee ci jigéen ñi ndax boo xoolee mais tamit benn côté góor ñi tamit ñoom maanaam amuñu graisse mais tamit amuñu masse musculaire da ngay xool ne Sénégal góor ñi dañuy njool wala dañuy gudd ba noppi dañuy sew dañuy ràgg yaa ngi comprendre amuñu graisse mais amuñu masse musculaire te masse musculaire wér-gu-yaram la boo ko amul baaxul yaa ngi comprendre mais boo xoolee Sénégal jigéen ñoom ñooy gën a bëgg ay yaram yu bëri graisse gu bëri xam nga ak yeneen te loolu baaxul loolu nekkul driyanke loolu nekkul ne boo ko defee jonga ma nga extra loolu baaxul sa wàllu wér-gu-yaram ay problème la lay indil ay feebar ak yeneen gis nañ ko fi loolu moom mooy wane ne jigéen ñi ñoom ñoo gën a néew lu ñuy yëngatu ñoom ñoo gën a néew lu ñuy def sport ndaxte bu dee Sénégal góor ñi ñoom buñ xëyee dañuy génn dem liggéey wala ñu def sport wala lii wala laat te duñ lekk lu ñu war a lekk extra mais bu dee jigéen ñi ñoom duñ yëngatu dañuy xëy soo ba ngoon toog si kër gi dañ daan yëngatoo sax bu njëkk activité physique yi ñu daan def ci bu ñuy togg wala ñuy ménage wala ñuy dëbb wala dara sax léegi defatuñ ko lu bëri seen doom yi lañ naan waaw defal lii defal laa yaa ngi comprendre boole ci tamit yenn lekk yu neex yi lekk yu bëri suukar yi lekk yu bëri diw yi ñoom ñoo ko gën a bëgg ke góor ñi loolu moom moo waral jigéen ñi di ëpp poids di ëpp graisse ke góor ñi bu dee Sénégal bu dee ay Europe ak yooyu nag moom loolu góor ñi ñoom ñoo gën a ëpp graisse ke jigéen ñi ndax jigéen ñoo gën a fonk sport gën a fonk lekk la ba extra mais loolu damaa bëgg a xam nga nekk jigéen teewul nga sàmm sa wér-gu-yaram te def sport nekkul ne da nga koy def rek pour yaram bu rafet pour non sa wér-gu-yaram ngay sàmm mi ngi mel ne doom bu ñu la jox ne la chaque jour saa yoo xëy dee ko naan doom bi moo lay aar gannaaw suñu borom yaa ngi comprendre moo lay aar mooy sport instant yi ni nekk na médecine yi nga xamante ni moom moo nekk première ci pour prévenir yenn feebar yi ak yenn ndax feebar yi am yépp ñàkk yëngatu moo ko waral ak lekk-lekk bu bon comprendre yow nga nekk jigéen Sénégal dangaa war a sàmm sa wér-gu-yaram tamit comme góor def sport nekkul rek ne góor a ko moom wala def sport comme bu njëkk liñ foogoon ne jigéen non warut def sport jigéen ñi dañ daa am kerse pour def sport ak yeneen non jigéen dafa war a def sport ndax góor ni mu bëggee wér-gu-yaram bay def sport noonu la ko jigéen gi war a gën a bëggee ak yeneen surtout jigéen yéen a gën a war a gën di yëngatu gën di lekk-lekk ku baax ndax lan ndax yéen da ngeen di am doom gis ngeen fii jigéen ñu bëri bu ñuy am doom dañ leen opérer léegi ndax lan seen graisse bu bëri ci yaram ak yeneen ñàkk yëngatu ak lekk-lekk bu bon te boo yëngatu même sax dañ lay wax boo tollee diggante sax booy def sport yenn sport yu yam yi da lay dimbali booy am doom bi yomb te tamit da lay dimbali diiraan bi nga toll diggante doo gañe yenn poids yi yenn feebar yi du la mën a dal scientifique yi wax nañ ko mais boo xoolee léegi Sénégal jigéen ñi xaaj bi léegi bu ñu am doom dañ leen opérer te loolu baaxul ndax lan du ñu yëngatu jigéen ñi léegi ku si dox benn diggante rek sonn dootoo mënati ndax lan yenn poids yu diis yi dañuy xëy soo ba ngoon toog lekk fu mu gën a neexee ñu lekk yu bëri sukkari moo tax loo si gis 40 ans 35 ans nga tàmbali naan dama am feebar bi yaa ngi comprendre te balaa ngay xam ne lii am na njariñ yëngatu am na njariñ lekk bu baax day fekk day wees ñu ne la am nga feebar wala dara su boobaa nga naan su ma yëgoon kon nag balaa boobu ñun loolu moo tax ñun ñu nekk fi ñun loolu moo tax ñuy def lii pour yee nit ñi pour ñu teel a kii balaa muy wees di def sport di yëngatu noo mën a yëngatoo même boo bëgg dem saal sax
yokkal sa activité physique yi xam nga li ma la wax yéen jigéen ñi yéen li ngeen di def soo leen ko boolee di doxantu di dox lu bëri di dox bay ñàkk di contrôler seen lekk yu jaxase yi lekk yu bëri jaxase yi lekk yu bëri diw yi ngeen wàññi ko suukar su bëri ak yeneen rek da ngeen mën a am poids normal da ngeen mën a mucc ci yooyu yëpp. dëbbu activité physique la root yor biron ñaari biron ndox nii nga di ko yóbbu ci waañ bi activité physique la bale nekk si kër gi di bale di yëkkati lu diis moo xam saako dugub la wala dara yooyu yëpp activité physique yooyu yëpp daf leen di dimbali yooyu yëpp comme ça sport la comme ça entraînement force la yooyu day tax sa masse musculaire bi dëgër ak yeneen léegi nag soo ko boolee chaque jour ngay dox lu mat 45 minutes 30 minutes yaa xam fooy doxantu ji nga ne temps bi kat chaque jour temps bi 100 bi moo xam guddi lay doon moo xam ngoon damay génn doxantu ji lu sori di contrôler ba xam yow yaa ngi yëngatu ci sa jour wala doo yëngatu yooyu yëpp nga di ko contrôler li ngay lekk di gën a lekk naturel bi nga xam ne suñu yaram moom la soxla sa village lekk bi ñu daan lekk sa maam yi lekk yi ñu daan lekk loolu mooy lekk naturel te moytu lekk yu bëri suukar lekk industriel yi tey def mouvement tey yëngatu extra loolu rek boo ko dee def rek da nga gis changement bu bëri ci sa yaram bu dee bëggoo dem salle mais nag soo mënee dem salle comme lu mel ne ay Dakar yooyu soo bënee dem salle def sport tamit baax na si dina la dimbali pour fortifier sa masse musculaire yi pour gën a mën a am wér-gu-yaram pour gën a mën a am wér-gu-yaram ak yeneen pour booy am doom pour yeneen ci sa esthétique pour mën a yëre boo sol mu jàpp la bu dee jigéen ak yeneen kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam nga nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nekk jigéen teewul sàmm sa wér-gu-yaram te def sport sàmm sa wér-gu-yaram la ndax def sport kenn ku ne ni mu koy def am na ñoo xam ne dañ koy def pour yaram bu rëy am na ñoo xam ne dañ koy def pour sport bi ñuy def moo laaj ñuy entraîner am na ñoo xam ne dañ koy def pour seen wér-gu-yaram mais yow nag wutoo si loolu lépp yow li nga si wut mooy sa wér-gu-yaram li am solo mooy di ko def tey lekk ku baax tey yëngatu bàyyi toogaay bu bëri bi tey doxantu te bàyyi jël sareet lu ne nii rek nga woo taxi lu nii non yooyu wàññi ko foo mën a dox dee ko dox bénéfice la ci sa wàllu wér-gu-yaram bénéfice la ci sa poos ndax li nga waroon a jëlee taxi da nga ko denc te bàyyi yónnee bu bëri bi ndaxte saa yoo yónnee xale rek xale boobu moom mi ngi dox di dem mi ngi yokk wér-gu-yaramam yow ngay wàññi sa wér-gu-yaram ndax jugoo yëngatoo te xale ba mi ngi yëngatu ak yeneen yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi loolu moo nekk vidéo bu tey bi ma lay wax su la vidéo bi neexee nga partage ko yeneen nit mën see jot pour xam nu ñuy sàmm seen wér-gu-yaram ma lay jox di daje si yeneen vidéo di la wax bu dee abonné woo nga abonné te bul fàtte like bi ma lay jox dig daje di la wax ne la sa wér-gu-yaram moom nga am nga sàmm ko bu la ko kenn yàqal ciao